yaradalu góor yi. lan mooy yaradalu góor? yaradalu góor pexe la muy tëj solom yi màndiwu bi jaar bu jógee ci xóor yi jëm ci sàkkara si. pexem tere ëmb doom buy wéy ba faw la. di waral góor dootul mën a ëmbal jigéen. yaradalu góor pexe mu yomb la te gaaw itam. ci diirub fanweeri saa lañu koy def gën gaa yàgg. ku góor ki soxlawul ñu koy nelawal te mën na génne clinique demal boppam. amul ay njeexital itam. yaradalu góor baax na ci ñi bëggatul am yeneeni doom te bëgg teggil seen farandoo coonoy wut ay pexe wala di ëmb. fàttaliku leen ne pexe muy wéy ba fàww la. jafe naa delloo gannaaw. kon na ngeen ci am lu wóor laata ngeen koy def. ku góor ki day xaatim wala màndargaal firnde juy wone ne nangu nag gannaaw ba ñu ko leeralalee li ci nekk ci mbàbb ak i ngëneel. war ngeen fàttaliku ne yaradalu góor bu yombee def itam du dox ci saasi ndax mën na dem ba 3 weer muy doog a jaar yoon bay tere ëmb. kon góor ñeeg seeni farandoo war nañu jëfandikoo meneen pexe tere ëmb ci jamono jooju. ni ci meneen pexe tere ëmb bu mu mën di doon mel na ni ngëm-ngëm yu bari laxasul nañ ci. li ci am mooy lii yaradalu góor du soppi bëggu-bëggub sëyam wala kàttanam. na mu meloon lu jiitu pexe mi noonu rekk lay des di mel. góor gi mën nay jugal tuur maniw di yëg bànneex li ci nekk rekk mooy maniwu boobu du am njiwum góor te du ëmbal. te nag yaradalu gi du wàññi ngóoram du wàññi kàttanuk def liggéey bu diisit. bu ngeen amee ay laaj ànd leen ak kóolute waxtaan ceeg seen xaritu way jàppale bi di Marie Stopes ngir am xibaar ak i tegtal yu ànd ak sutura.